ci yéene koor ga te delu ga fabaat yéene ja wees ndax gannaaw fajar fenkee la jeex na bu yeneen bis boobee bokk na ci weeru koor it faaw da koy fay ba tey bu doon sikki sàkk ci fajar fenk na wala fenkut ba xëdd wees na weesagut loolay sikki sàkk wala muy sikki sàkk jant bi sonaam sohut dog jot naam jotut bu dëgëree bopp ci xëdd ga mu daal xëdd wala ci natable sogaak sohut mu daal di dog bu ci amaatu lu leer faaw mu war a fay bis boobu ci takk-takk nag mën ngaa jàpp ne moom kooru farata gum man di doon ku ko dog faaw rek mu fay ko moo xam moo ko tey moo xam daa juum moo xam da ko rëcc moo xam day dog goo xam ne moo ko tey te sañ na ko niki mu am ngànt mbaa muy tukki wala muy sax toggu araam xam ne ko def rek ci lu benn ngànt mbaa sax muy dog gu war goo xam ne mënta ñàkk ndax daa àggoon ci bu dogul koor ga faatu mbaa ab cër ci ay cëram àgg ci du mënati la taxoon yàlla sàkk cër boobee loolu doggal war lay doon waaye du tee rek fay moom mënu caa ñàkk moom daal ci takk-takk mën ngaa jàpp ne kooru farata moo xam ramadan la moo xam xeeti kafaara yiñ koy alamaan la dagam koor ga koor gu war la farata la rek moom bu dee ci yoonu Malik saa yu ko dogee fay ga mënu caa ñàkk ba mu des nag bis wala ay fan yoo xam ne ko ni sëroona wooral yàlla xam ne ko warlu rek waaye waru ko woon bam ci àggee nag yàlla teg ko ngànt loo xam ne mënta woor te nga dafa ràññeeloon ni sër ga ne bis sàngam wala ñaari fan sàngam mbaa ñetti fan sàngam la ràññeel ko bam ci àggee nag am ngànt loo xam ne mënta woor ba fan yee jàll warugar woowee wàcc na ko bu fekkee nag day ay fan ba ngànt la dañee fan yee jeexut la des ca fan yi rek moo koy war waaye la jàll moom du ko fay nde bu fekkoon ne fan ya mu nisaroon ràññeel ko warlu ko ba mu ca àggee la tee mu woor ko mooy fàtte rek mbaa ñu forcé ko ne ko doo woor mbaa mu jaawale fan ya ba woor yeneen faaw rek ñu fayloo ko loolu mu nisaroon te fàtte tax wóoru ko mbaa ñu forcé ko ba wóoru ko mbaa jaawale tax mu woor fan yu bokk te yooya su wooree nag koor goo xam ne moom moo ko coobarew rek doon sàkku tuyaaba wëlbatiku nag dog ko te tey ko bu dee ci yoonu Maalik moom ndegam moo ko tey dog ko ci lul benn ngànt faw dañ koy jàppe bor mu fay ko ndax moo ci dugaloon boppam kon waral na koo àggale kon nag bu ko daggee te tey ko te amul ngànt faaw rek mu war koo fay koor gu mel noonu nag nga xam ne moo ko coobarewoo su fàttee rek lekk mbaa mu naan mbaa lu ko nuru mbaa mu am ngànt ba tax mu dog ni ki siburu kon fay du ko ca war bu dee nag dafa fàtte ba tàmbali woon lekk mbaa mu tàmbali woon naan na daldi gaaw bàyyi lekk gaag naan nga wéyale kooram rek te du tee mu am tuyaaba ju mat insha allah man ngaa takkaale foofu nag ne koorub ngàtt nga googu bu ko dogee te tey ko ci lu amul benn ngànt ba waa Malik ne ko faaw danga koy fay kon mën naa wéy di lekk ka naan ndax day fay rek moom muy koorub farata muy koorub naafila bu fekkee ni moom fàttewul deful dara dafa am rek ngànt loo xam ne may na ko mu dog bu dogee dañ koy wax ne ko saye boo wéy nag di lekk di naan da des ca bis ba duñ la wax ne la bu ngànt la dañee bàyyil lekk ak naan mel ne ku wooroon ba ci biir boppam di metti ba
mënta ñàkk dog koor gi mu daal di dog koor ga gannaaw ba naka mu naan garab rek booba daal tane fi saasa du tax ñu ne ko ndegam tane nga di des ci bis bi bàyyi lekk ak naan bul lekkati bul naan kay day lekk rek ak naan wéy boo lim xeeti ngant yooyu nga xam ne moo xam tawat la moo xam tukki la moo xam jeexu bërëg la wala jeexu gosin la wala ak ndox la loo ci xam ne tax na mu dog koor ga bu ngant la dañeete jant bi soxol itam du tax ñu bàyyiloo ko lekk ak naan mbaa yeneen ya nga xam ne ñooy dog koor waaye koo xam ne dogga mu dog koor ga fàtte rek tax saa yu ko fàttalikoo rek daa daal di war a bàyyi lekk ak naan nga fa saasa buñ ko forcé itam ci ne ko boo dugut sa koor gi maray la mbaama def na nangam lu metti kon na dog koor ga waaye nag bu forcé ga jeexee rek nga xam ne kenn forcétu ko na bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xam ne koor da koy bañ ñu jàll ci sunnay koor jëkke xëdd dañu ko taamu lool ba nga xamee ne loo xiifadi rek na nga mos dara moo xam ndox la moo xam xeetu lekk la yéene caa toppe sunna bul ko bàyyi mukk dee ko jéem foo tolloo yonante bi da koo fonk lool عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تصحروا فإن في السحور بركة متفق عليه قد لين قد يالا دجا دف بركة وعن حمد بن العاص رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحر رواه مسلم حديث بوبو ne li tekkale sunu koor ak kooru ahlul kitab bi kooru yahoot ak nasaraan mooy rek lekk gi njël muy xëdd waxtu xëdd mi ngi tàmbalee ci bu guddi gi xaajee waaye nag dañoo taamu nga yéexe ko ba nga xamee ne fajar mi ngi bëgg a fenk niki sa digganteeg moom juróom-ñetti minute mbaa fukk juróom ba ci ñaar fukk rek moo ca des nga yeexe ko ba ci waxtu woowu lu ñu taamu la waaye nag booy nattable xëdd wees naam weesut bàyyil bul xëdd waxo ñaareelu sunna yi mooy gaaw a dog bu la wóoree ne jant bi sona nattable woo ko na nga daal di gaaw a dog bala ngaa julli timis waaye nag dog googu da nga koy def rek doggu woyof niki mos ay doomi tàndarma soo ko amut naan ndox nga xam daal koor gi moom dog nga ko daal di gaaw julli timis ndax boo bëggee def dog bu yàgg-yàgg mën naa am muxtaarum timis raw la mbaa sax nga ne timis raw la boo yeexee waaye gaawee dog moomu itam hadiis yi dañ koo feetli lool ba xan Sahl ibn Sa'd رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال الناس بخير ما حجلوا الفطر متفق عليه نتني تيو يوك جام رك لا ني نيك لي فك nga xamni ñi ngi samonté di gaawa dog ak waxan abi hurayrata radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qala Allahu azza wa jalla أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا رواه الترمذي وقال حديث حسن أبو هريرة موانه يرانت بداني وون سابروم نينا يرانت بداني سابروم داي وحنه sama jaam ñi kama ci gëna sopp moy ka ci gëna gaawa dog ci waxtu wa dog jotee lañu gëna taamu nak ci lañu doge moy tandarma te bu ma ne nekk ju tooy baña wow moo gën boo xoolee waxaan Salmaan ibni Aamirin radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala ida aftara ahadukum falyuftir
على تمر فإن لم يجد فليفطر على ماء فإنه طهور. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. أكو عن أنس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفطر قبل أن يصلي على رطبات فإن لم تكن رطبات فتميرات فإن لم تكن تميرات حسوات من ماء. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. حديث سلمان بيداني يونت بي مو waxon ni kenn ci yeen bu amé tandarma nako doge bu amul nak tandarma na doge ci ndox tax ndox lu yalla labal la. hadis Anas mom ne yonent bi da daan doge ay doomi tandarma yu tooy bala julli timis su amul tandarma yu tooy yooyu dal di doge tandarma yu waw su amul tandarma yu waw yooyu dal di góox ay góoxi ndox. am na ñu ne nag su amul tandarma te am leneen lu neex itam baax na boo amul nag tandarma amoo leneen lu neex nga doora naan ndox. taamu nañu lool nag boo dogee nga ñaan ndax yaakaar nañu lool yàlla nangu ñaan nga. am na ñaan gu ñëw ci hadis ba allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu dhahaba az-zama'u wa batallati al-uruq wa tabata al-ajru insha Allah ta'ala. amna ñaan gu Sëriñ Tuuba def te ñu bari min ko bu tàmbalee hamdan liman aanani fasumtu ba namu daanoo waaye nag mën naa wax bu baax itam ci làmmiñam ci waxi wolof mbaa làmmiñoo mu nàmp ñaan yàlla lam bëgg mu defal ko ko ndax làmmiñu boppam ci lay gën a mën a waxe lam bëgg. ñetteelu sunna yi mooy boo wooree téye sa làmmiñ bu baax bañ caa wax jenn wax joo xam ne amul tuyaaba ndax wax ju am bakkaar moom moo xam lu ñu sibla moo xam lu ñu araamal la buñ tolloo ci waxtu koor bakkaar bi dañu gën a diis. li ñuy wax kay mooy wax joo xam ne dagan naa wax waaye amul tuyaaba boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ koo wax loolu sunna la ci koor. hadis boobu nga xam ne Abu Hurayra moo ko net li siiw na lool mu ne qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam man lam yada qawla zuri wal amala bi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaba. rawahu al-Bukhari. nu jàll ci yi nga xam ne moom lañu sib ci koor. yi ñu sib mooy yi nga xam ne moytu ko day tax sa tuyaaba gën a bari def ga nag du tax nga am bakkaar. man ngaa wàññi woor ba noppi di mos lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan ba xam na nga bëgg mel na ci saf xorom mbaa suukar mbaa leneen na nga bëgg mel na naam déet xam na ngaa jublu rek boo ko mosee daal di koy yàbbi. loolu sib nañ ko wóorut tax mën naa rëcc jàll. man nga caa teg nga bëgg a jox gone muy lekk loo xam daa dëgër nga ne nag naa ko sàqami ba mu nooy jox ko mu lekk ba tey wóorut mën naa rëcc jàll. ak socc bu tooy wala jëfandikoo boros dentifrice yi lu ci nekk sib nañ ko ndax mën naa rëcc jàll. ba tey lat koleñ am nañu ko boole ci sib gi wax ne ni nga xam ne moom la gémmiñ ci amee bànneex ci lekk ak naan ba tey bakkan bi fóon lu neex loolu xet dafa bokk ci ak wàllam mu di ko bànneexoo te mën naa yëngal bànneexu sawukaay nga xam ne bu dee koo xam ne am na ku muy séel bu jëfandikoo lat koleñ boobu mën naa yëngal bànneexam. kon nga teg ci ne bu amee ku muy séel moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam waxambaane la bu ko wóoree ne bu dee laalanteeg ka muy séel ci yaram moo xam fóonante la moo xam geneen laalante la du tax
dara génn ci moom du madiyu du maniyu kon dañuy sib rek mu def loolee ndax mën naa nekk ci leneen loo xam ne mu gën a bari tuyaaba te bàyyi lu mel noonu su ko wóoree nag ni moom laalante boobu mën naa tax maniyu génn ci moom mbaa boog jort na ko mbaa boog di koy sikki sàkk kon day araam ci moom mu def loolu manees naa takk nag ne saa yu defee laalante googu mbaa xalaat mbaa xool ba madiyu génn moo xam ba mu wóoloo boppam ne dara du génn la ca def gam def loola wala ba mu wóoluwul boppam la bu fekkee madiyu rek moo génn moom fay rek moo cay war waaye alamaanu koor du ca war bu fekkee nag maniyu moo génn mooy am teqale ci ba mu wóoloo boppam ak ba mu wóoluwul boppam te teewul mu def loola ba maniyu génn bi nga xamee ne nag wóoluwul boppam ci bu defee lu mel noonu ñu ne ko woon yow araam na ci yow nga di ko def mu def ko nag maniyu génn moom day boole war a fay ak war a fay kafaara su fekkee nag daa wóolu woon boppam ne laalante ci yaram baalu ko nuru du tax dara génn ci moom far nag njortam nax ko ba mu ko defee maniyu génn foofu daañu teqale ba xam la mu def mooy laalante wala fóolante wala jonjoo ci yaram ak bu fekkoon ne xool rek la mbaa xalaat waaye laalante amu ci su fekkee ne laalante moo am ci yooyu jamono wala fóonante wala lu ko nuru ba man yu génn ba tey day boole fay koor gaag fay alamaan su fekkoon nag xool rek la def mbaa xalaat waaye laalante amut te it xam nga ne moom jàppoon na ne lu yàgg-yàgg bu ko defee itam dara du génn njortam moo ko nax rek far man yu génn ci xool mbaa xalaat bi fay rek ko ci war alamaan du ko ca war waaye am nañu ne foofu itam su fekkee dafa yàggal xool ba ak xalaat ba kafaar dal ci war na ca fay ga ware te loolu lañu sukkandikoo nga teg ca muy faju ci bëccëg bi moo xam day tuufu moo xam day diw yaram wa wala daal meneen paj moo xam ne moom jëmul ci lekk mbaa naan waaye nag mën naa jàll ba dog koor ga su fekkee ne amul jenn lor ci faju noonu ci bëccëg bi sib nañu muy faju ci bëccëg ba dañoo bëgg rek mu bàyyi ba ca guddi ga bu dee tuufu bu dee diw garab ci bakkanam mbaay noppam danga mën naa xaar ba ci guddi ga rek sib nañ mu def ko ci bëccëg bi waaye nag bu fekkee dafa loro ba nga xam ne mënu koo ñàkk def ci bëccëg bi na ko def rek àgg na sax ci bu fekkoon ne bu ko defut faatu mbaa mu jëlee ca lor ju rëy rëy def nga lu war lay doon du ko sañ a bañ su ko defee ngir ngànt moom su koor ga dogee it fay rek moo ko cay war buñ ko nee nag ndegam yow lii ngay fajoo mën nga koo bàyyi ba guddi te du la wàññi dara kon sib nañ nga def ko ci bëccëg bi bu def ko ci bëccëg ba mu far rëcc ba koor ga dog nga wax ne ko fay rek moo la ci war nu far ci teg xeeti koor yi nga xam ne dañu leen a sopp manees naa njëkke bisub arafa bu fekkee nekkoo di aj daañu sopp lool nga woor ko ndegam man nga ko ngir yàlla ndax la addis ba ne siyaamu yawmi arafata ahtasibu xalallah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da am na beneen bu abu xataada moomu mu ne qaala su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xan sawmi yawmi arafata qaala yukaffiru as-sanata al-maadiyata wal baaqiyata rawaahu muslim kon woor bisu arafa daal day kafaara bakkaaru ñaari at bu dee nag kuy aj moom dañuy bañ bu wooree bisu arafa boobu
xaw niw doole ci taxaw ga arafa moom baña woor moo gën ci moom bisu arafa nag mooy bis bay juróom-ñeenteel ci weeru tabaski tey doo ko takk ci bis ba ñay aj di taxaw arafa da ngay seet yow fa nga nekk bis bay juróom-ñeenteel ca weer wa say boo nag far takkaale foofu ne saa yu weeru tabaski teroo rek la dale ci ba ci jëkk ba juróom-ñeenteel